سفر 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 صلاة لسي في كل سهر وفي سفر عماني على ماهي مع الحبس والسفر. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. jëf mbokk yi nuy suivre ci senevision.com ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun ci présentation bi seen mbokk Arona Cissé ci wàllum caméra bi Mamadou Sambou. mbokk yi kon ñu ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun mbokk yi nag xam ngeen ne ci période màggalu Touba la ñu nekk ci waajal gi ren atum 2020 tombeek période Covid 19 Serigne Mountakha Mbacké daal di koy woote waaye it ngir tamit ñu sàmmonte ak mesure barrière yi nga xam ne waa Kër Docteur wax nañu ko ngir wattandiku li nga xam ne mooy jàngoro Covid 19 bi le tey nag ñu ñëw fii ngeen di gis nii mooy tali bi nga xam ne moo jógee Dakar jaar Diourbel jaar Ngaabu daal di jàdd fi nga xam ne nag mooy Yaañka sa loxo càmmooñ su fekkee da ngaa continuer tali bii ngeen di gis moom moo jëm biir Mbàkke Bawal waaye su fekkee da ngaa bëgg jaar dem Touba te jaaroo Mbàkke da ngay ñëw ba Yaañka muy deux voies yi ngeen di gis daal di continuer tey nag mbokk yi ñu ñëw fii nga xam ne mooy entrée Mbàkke jëm Touba nag ànd ak koo xam ne tey yàgg ngeen koo gis ci média bi yàgg ngeen koo gis muy waxtaanee Serigne Touba di waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di waxtaanee yoonu Murit kooku mooy Baye Moustapha Seck Baye Fall Baye Moustapha salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatu. kon ñu ngi lay nuyu di la dalal rek di wax ne tey màggalu Touba gi ñu nekk ñu fas yéenee waxtaanee Baye Moustapha lenn rek ci cosaanal Mbàkke Bawal gii nga xam ne ku tedd ki fi la taalifee xasida googu di Masalikul Jinaan ak yeneen yoo xam ne xew na fi bala ñuy dugg Touba ak màggal geeg ku tedd ki incha allahu taala mbokk yi suivre senevision.com ñu bàyyi leen rek ngeen ànd ak Baye Moustapha Seck Baye Fall doon koo xam ne nag xam-xamam kenn nattabliwu ko njàmbaaram passeefam bëgg yoon wi ak di défendre yoon wi di waxtaanee liggéeyu mag ñi loolu yaakaar naa ne ñëpp ñi ngi koy suivre partout dans le monde Baye Moustapha kon ñu bàyyi la rek nga nuyu téléspectateurs yu Senevision yi nga xam ne ñoom ñoo lay suivre. wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila nasartani fa innaka nasir maata ay bi innaka albasir summa salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa muftasim lil Mustafa kulliyati kulla sanamatan salatan wa hababin hasana ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waa dëkk bi yëpp tàggoo nañu coono fan la ñuy jëlee soow mu baax ndax Cheikh Sow indi na solution bi. Cheikh Sow ñëpp naan ko neex Sow Touba gi yëpp ak li ko wër moom la ñuy wër Cheikh Sow neex Sow soowam baax na set na te it neex boo amee xew soxla ci Sow ak lu mu bëri bëri quantité boo ci soxla boo ñëwee ñu jaay la. sëñ Arona jërëjëf Touba ku ko tudd Mbàkke ndax Mbàkke mooy ndeyu Touba Mbàkke moom bi fi maam Maaram di ñëw wut si ab dëkk indiwu ko fi maam Lamine Sarr di kilifa diine ko bare woon xam-xam moo wàcc ab liggéey mu am dameel bu mu réerool ci ak réeroo rek moo tax réeroo baaxul ay dëkkandoo dañuy fexe gindikoo mu di ko jaale si dameel ba nga xamante ni moo jëleen ruug maam Lamine Sarr moomee moo mujj daggal maam Maaram suuf si Bawol fii te booba maam Maaram mboolem kuy woote ci l'islam ci Sénégal mu doole ëpp la mbooloo ndax li mu àndoon ci mamo ba nga xamante ni sa borom dogal na maam Lamine Sarr dameel faat ko maanaam kilifa yi diine yëpp def coalition bañ a demee la ci ëpp dameel ba di leen a rey. dégg nga ba mu leen reyee maam Lamine Sarr jógee Mbàkke Jolof ba mu ñëwee mbooloo mu bari ma ñu ne ko da ngay xeex mu ne man xeexuma
wu nag wutuma nguur te du jiyaar damay jaale ji bi mu ñëwee maam mu damay jaale si sama mbokk mu ni ko bu ma teeloon a gis ku mel ni yow lii dara du ci am daal di koy dalal ni ko nag dama bëgg dëkk ak yow mu ne ko damay dellu mu daggal ko suuf sii ndax lii suuf Bawol la te waa Mbàkke ay jolof lañu te gi nga suuf sii ci suuf si Bawol liñ fi am loolu mooy cosaan ni ci gàttal. Touba Cargo groupage Beyti Fall mbokk mi Touba Cargo groupage defati na maninam ak yéen waaw ba xam ngeen ni tàggoo ngeen ak tàngoor yéen ak tàngoor ci seeni salon ci seeni chambre yéen ak tàngoor mani la jeex na tàkk ndax kat Touba Cargo wàccel na leen conteneur yu bees tàkk ci ay climatiseur yu am qualité ak originalité yii la climatiseur mani la yaay choisir waaye yéen ñi nga xam ne seeni évap dafa am problème te mooy li nga xam ne mooy seddal ba lépp ne guy boo ñëwee fii ci suñu conteneur danga ko am ci njëg gu xéwale lool suñu conteneur mi ngi fii ci diwaanu Touba guyu sew jokkool ak ñoom ci 77 190 93 wala ci suñu whatsapp di 0086 132 02 09 66 45 Touba Cargo groupage Beyti Fall yéen a fi ne. loola njabootu maam maaram gépp nag ga mu àndalante ay doomam du kenn gënewu ci jamono nag ndax maam Balla mi caatu maam maaram indaale woon na ko. ndeysaan. maam maaram moomee nag ca la sëriñ moom mooy Anta Sali soqe ko su ëllëgee nag bu ko taa bi matee danga may laaj nag ci maam soxna Anta Sali kañ ma nga xamante ni maam ma Samba soxna kanay wuy juram mu bokk ak sëñ Amadou Binta Kan ak sëñ Samba ak sëñ Amadou Binta Kan wuy juru góor ak wu jigéen bokk ak maam soxna Géey Kan wuy juru góor ak wu jigéen maam soxna Géey Kan jur Cheikh Samba Tukulóor ka ak sëñ Maska ak soxna sax na mu seetlawoon buñ la ko waxee den xam ne maam Jaara day mu nga ca kanam waaye am na goro soxna Anta Sali Kan ku yéeme la loola nag moo ci saanu Mbàkke maam Maaram maam Balla Serigne moom Anta Sali borom Touba Xaadimu Rasuul fii nu toll nii ak ku baax ki borom Touba Xaadimu Rasuul fi mu ne feeñoo noonu ci jamono mi ngi nii ci ay mètre rek lay toll di kër maam Balla doyit kër Serigne moom Anta Sali mooy liggéey bi nga xamante ni Cheikh Mamadou Mountakha joxoon na ko sëñ si Dimbu Fall ak mboolem njabootu maam ci Ibrahima Fall gi ca la nooran ba yëg si ci jamono jii defar miir ba mu yegg tàmbali ay bâtiment ci biir borom Touba Xaadimu Rasuul nag liggéey bi muy liggéeyal si yonent bi alayhi salaatu wasalaam fu mu wàcc feeñoo na fa foofa ay mbir ma baaxu borom Touba nag loolu moom taxsiis la maanaam feeñ gi ci jamono feeñu gi mun feeñu jamono taxsiis la Touba nag moom ak njëg la kenn mayu ko Sëñ Touba da ko jënd mayuñu ko saraxuñu ko lebaluñu ko da ko jënd loo xamante ni benn nit yàlla mosu ko attan Sëñ Abdou wax na ko ba noppi ba rëbb Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii ngay laaj ku ko mosaa laaj ak loo xir ci man da ngay mujj dama lay dimbali mbaa nga yàqu te yow toll nga ci man foo xamante ni bëgguma nga yàqule Sëñ Tuubaa ne kon mën naa ko ne ko ruugi laa bindul ba xam lu ma attan waaye bu fekkente ruugi attan na ko moom jom ji mën na koo dékku yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko kon nag li ma lay dimbalee daal mooy ndax bëgguma kenn jam la ngir man bëgguma kenn jam ma ngir kenn li ma lay dimbalee mooy natt buy ñëw dinaa la ne natt sàng ma nga ñëw yëgal la ko rek laa la ciy dimbalee Sëñ Tuubaa nag jaayante ko moom jaayante ko yàlla tabaaraka wa taala abdan lillahi wa xaadiban rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam boo gisee Sëñ Tuubaa du kenn du moom te muy fii dani allallahi man lii xaada bil Mustafa sar'a tawakkaltu abdan xaadiman laa ara sar'a nag mooy Mbàkke boobu mooy fi nu taxaw tey boo demee ci muqaddimaat borom Touba dafa wax loo xam te ni yàlla rek lañ ko daan jiiñ mooy lan yàlla rek ko dul juum
doomu aadama bu juum bu mu mën a doon te am woyof lu mu niiw soo ko bëggee condamné mu la yàlla rek du juum nga nangul ko Sëñ Tuubaa de man Ahmadou Khadim du ma juum man du ma juum allahi man lii xaada yàlla wommatal na ma ñu ne ko lan ci daraje kër mu ni bil Mustafa ci daraje Muhammadu Rasulullah ñu ne ko kañ mu ne saraa muy ama saraa bi mu nu feeñu bi mu ñëwee jamono noonu feeñu nu fii ci Mbàkke Bawol muy fii nu taxaw tey rek ñu ne ko ci lan lu mu la feeñu mu ne tawakkaltu abdan xaadiman ci liggéey bi muy liggéeyal rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ak xeetu jaamu yàlla bu may jaamu ngeen yàlla sama liggéey ci rasulullahi aw ma ci njumte laa ara sara sama jaamu gi ma jaamu yàlla aw ma ci njumte laa sara ara sara nee na koy xool nag na nga tàmbalee xool ci bis bi ñu nee ci laa liin feeñoo ci jamono ba bi ngeen mooy noppee gis mun Ahmadou Khadim du ma jum kooku suñ kenn fekk ko ci loola mbirum saa borom la di jagle bi ñu demee nag ba nga xamante ni li mu doon wut ci bis bii muy xarati yow ma sëbti jaamini asar ndax boo dafa am ñaari xaratu yow ma sëbti benn ba boo demee ci gisaw sakur atuf fii jawaab bi Abdoulaye Latif dafa wax ne xaratu yow ma sëbti raabi i safar kooku ñeenti fan yi la génn waaye booba la jaayante ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba rasulullah alayhi salatu wasallam maanaam jox ko ndigal mu gàddaaye Mbàkke Bawol dem sañ ci Mbàkke Baari ca Jolof ba natt ba yëg see nag ca ñeenti fan ya ca la génn kër ga dugg biir Jolof nag génn ay bagaasam dugg biir Jolof nag samedi ja diir si ñeent boo ca tegi juróom-ñaar lu mu doon fukk ak benn mu ñëw dina ñëw ci péncum Mbàkke Baari di julli ca jàkka ja waaye du duggal ci kër ga ndax génn ko ca ñeent fan ña sëñ Ablaat nee na am na bis ba muy bëgg a duggaat dani laa ilaha illallah ndax sa borom xamal ne ma ni duggal ci kër ga aram na ci yow loolu daa génn kër ga xarati yow ma sëbti raabi i safar daa génn kër ga ca Mbàkke Baari ci Jolof ngir jaayante waaye nag ñi koy jël si nag ak seeguñu tubaab yi koy jël si ak seeguñu suñ tubaab nag yóbbuñu ko moo yóbbu boppam ndax day liggéey Rasulullaay tubaab yi ay lum na ay mbaam suuf dong lañ ñoon ci moom ba mu duggee biir Jolof di nemmi konte mbokki jullit yi fa nekk kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasul ak tarixa ba mën a bokk ba bis ba diil si mu ñëwaat Mbàkke Baari waaye dugg ci kër gi ñëw na ci jàkk ji julli na fa ñëw na ci pénc mi delluwaat ba bis ba diil si waat fukk ak benn soo jotee di juróom-ñaar lu mu doon muy fukk ak juróom-ñett muy 18 safar nag mu dugg génn dëkk ba complètement nag xaratu yow ma sabti raabi i safar ñeent fa ne kër ga la génn xaratu yow ma sabti jaami na asar nag dëkk ba la génn nag wuute gàddaay ko mag di jëm ci géej gi ca la amee lii boobee mu jëlee loxoom teg ci bopp Sëriñ Fallu ak magam ju baax ji Cheikh Modou Sa Mbacké alayhi salaatu wasalaam ni leen nég leen ma fii boole leen ak seen baay Cerno ni leen nég leen ma fii maa ngi dem damay liggéey te damay dellusiwaat ba ma doxee tuuti daa téyewaat fas wa woowaat leen ñu ñëw ni bi bos bi doxee tuuti sa borom nee ma loo bëgg mën ko lépp laa bëgg mën jox naa lépp ni mbégte moomee ma am nag ak bànneex boobee moom laa ni mi ngeen ma ko màggalal mooy màggal gii tey nag màggalul bisum ñibbi si ba kon ñu ne da caa am bànneex kon day mel ni ba muy dem daa amoon nakar moom ba muy dem nag bànneexub dem nga mu doon dem xam ni li muy wut moom jomam may na ko dina ko am loolee nag lay màggal ba mu demee ba liggéey ba jeex te at mu nekk natt bu ñu ko teg ak lu nattu ba rëy suñu koy dolli beneen natt baat mi terewaat dañ koy fulaat ba mu mat fukki yoon ñu teg ko bool ma delsi ñu ful ko ba mu mat téeméer yoon ñu tegaat ko bool ma delsi ñu fulaat ko ba mu ëpp téeméer yoon ba mu mat ñaar téeméer ñu tegaat ko ba mu demee nag ba séenu nag natt bu mujj ba nag saa borom ne ko natt bi jeex na feye ci des waaye ni ma la doon nattoo laa lay feye mboolem li nga doon sàkku muy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam boole la ci kuréel bii ànd ak moom xeex Badar ak leneen loo xam ne am nga ko te kenn amu ko bi am nga li nga doon wut waaye saa bu bis bu diir si waatee ci at mi dinaa la fay lu toll ni la nga doon wut bu at ma diir si waatee dama koy ful ni ma doon nattoo rek dama koy fulaat fukki yoon bu diir si ma ful ko téeméer yoon bu diir si ma ful ko junni yoon bu at ma diir si ma ful ko ñaar
ñaari junni yoon noonu la ñuy fay Sëñ Tuubaa ba saa taxaw bisu boobee nag la borom Tuubaa wax ni képp koo xam ne sama mbég sa mbéga su bis bi ñëwee na nga ma ci sant la yàlla waxi ku baax néexut a dégg ña baax ni moomu ko mën a dégg Sëñ Tuubaa dafa ci masaalik ni kallaamu lawliyaa'i lastu afhamu kallaamu lawliyaa'i lastu afhamu li ànd ni ana waxum xumoo nee na waxi wàlliyu te Sëñ Tuubaa ëpp na wàlliyu nee na kenn mënu koo dégg ñu ne ko nu nuy def nag mu ne ba nee mën a nekk ne ko yow am na ñu ko interprété ni Sëñ Tuubaa dani fu mu fekk waay ci kaw suuf dani néewul fu ko waay defee su bis bi desee nañ ma sant la yàlla ci loolu ma yàlla defal Sëñ Fallu mi nga xamante ni nag mooy Sëriñ Tuubaa Cheikh Maodo Moustapha Mbacké mi Sëriñ Tuubaa ñu Sëriñ Tuubaa njëriñ la ko daan defee murid yi da ko fekk da ko fa defee ko am ngant rek am nga ngant soo amee ngant nag fu la bit bi fekk sañ nga ko faa def fu la bit bi fekk boo ko fa defee te am ngant di nga am lu mel ni di ñëngu Touba waaye ku amul ngant ñëw Touba Sëñ Fallu mii Sëñ Touba moom dani nañu ñëwee Touba defee ko fi ndax fépp soo jaamoo yàlla am ca benn soo ko defee Touba am ca junni soo gisee jàkkee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ji ci Madinatul Munawwara benn rakka wi ci fu junni rakka Touba noonu la mel Sëñ Touba dani sama dëkk bii na mel Touba barakatan la wax wa kaabata masoon waj al bihi daariya kal Madina dani yàlla léegi sama dëkk bi na mel ni Madinatul Munawwara te benn rakk ci Madinatul Munawwara wecci li junni rakk fa neen barakatan wa kaabata mu masoona tey nañ ko ñoŋale ni ñu ñoŋale kaaba gi yàlla ne ko nangu naa Sëñ Tuubaa ma wax ni huwa lasi jaala maa katabtu kama katabtuhu wa maa kasabtu lépp lu ma mos a def lu ma mos a bind lu ne yàlla defal na ma ko ni ma ko bindee ba def ma ci lu ma fàgguwul loola nag moom la Sëñ Fallu woote mooy màggal gi moom la ñuy waajal sunu jàmbaar ju mag ja nag di buntu bu yoon wi di maam si Ibrahima Fall nga xamante ni lépp loo xamante ni yaa ngi ko wut ci sëñ bi ci buntu bi nga koy jaar ba doo buntu te mooy buntu bi nag moo ko ubbi sëñ Aroona ma wax ci fi ma ciy daaneel nga xam te ne sababu baatin la waaye sababu sayir la sëñ Abdou Guèye Murid Saadix moo ma ni sëñ Alsey Njaay moo ko ni Ndakaaru la ma koy mot nekk sunu kunta Mbàkkeem Sëriñ Fallu sëñ Alsey Njaay ci kàngami Maam Cerno Birahim yi la bokkam ndaamal Daaru Muti yal na ko yàlla fayal da doon wóole réew maam si Ibrahima Fall maam Cerno ba ci sëñ Alsey moomee rek maam Cerno Fall ku baax bëgg nga ko waaye moom ku baax bëgg na la sëñ Alsey moo wax si Abdou Guèye Murid Saadix ni ko Cheikh Fall da ko ni Alsey mu ne ko Mbàkke mu ne ko Alsey doom sëñ Bamba bi mu ñëw jamono ji ñëpp dañoo mar kenn amut foo naane fu dul ci yàlla kenn amutu foo naane ci yàlla kenn ma gis sëñ Bamba da am ndox mu seddu guy tey xelaw bari lool du jeex nee na ma ni bindee fi waaye lu ab janj dëpp ci kaw ndox ma ni bindee fi wut leen ay jëmtuwaay fi ni ni jumtuwaay la yooyu nga bu jëmee ko ci dara sooy bay da ngay wut ay ëllëg mooy jëmtuwaayu mbay fi mu ne noo ngi góobal xalifa général murid ngóob mi am ngóobaan ngay wut mooy jëmtuwaayu ngóobaan soo jëgee ci teen da ngay wut gojak baa mooy jëmtuwaayu root saamal si Fall ni nan wut jëmtuwaay jëm ci janj bi ndox mi mu tiim bari na sedd na neex na du jeex nan duppi janj bi Alsey mu ne Mbàkke mu ne bindeef yëpp gànt doom bindeef yëpp gànt nee man Ibra Fall ma wut samay jëmtuwaay maag janj ba ba ni ko duppet nee ndox mu ne tël nee ma jël sama tànk nit ñi ci bunt ba teg nee muy buuj nag nee ndox ma di buuj sama doon tànk ni Alsey mu ne ko Mbàkke mu ne ko mboolem ko jariñ ci Sëñ Tuubaa lii buuja ci sama roni tànk ca nga jariñ waaye buntu ba man Ibra Fall maa ci teg sa tànk kooku mu ubbi buntu bi mooy Baabul Muridiina loolu Sëñ Tuubaa digal lu ne mooy màggal gi
muy gàmmu gi bisu Muhammadu Rasulullah muy lu mën a doon ku ca bëgg a jariñu ci buntu marché Ibra Fall bi ci koy jaar loolu daal moom. Baye Moustapha wax nga ko léegi ku jëm ci teen da ngay wut goj ak baak moo lay mën a dimbale ci teen bi ngir nga mën a rot. jumtukaayu màggal lan la. Serigne Touba xulafaaw yi mu am maanaam xalifa ñëw beneen xalifa ñëw beneen xalifa ñëw beneen xalifa ñu mooy xulafaaw mooy jamu xalif bu ñëw la Serigne Touba rëdd ak li mu tëraleen da nga koy dolli loolu tëdd fa ñu boole li Serigne Touba tëraleen ak Serigne Touba ma nga fa wuute la mu tëraleen doo ko dindi alquran noonu la baaxoo ndax fi mu ne alquranul karim li muy firi mooy yu ñu dajale alquran day doon ay araf yu ñu dajale ba mu doonu baat ñu dajale ko ba mu doon ab aaya ñu dajale ko ba mu doon ab somu ñu dajale ko ba mu doon ab robo ñu dajale ko ba mu doon is ñu dajale ko ba mu doon ab kaamil mbirum Serigne Touba noonu la demee dañu xultu waya mii isdarat umoosi wa fustu bil xamoosi fil xamoosi sama tej nekk day gàcce sama démb Serigne Touba yi fi nekkan tàmbalee ko ci borom Touba Xaadimu Rasuul ak ña ko fi wootu ñoo wootam bi ñu ko tudde ay doomam ba ci ay sëtam lañu dolli woon ci li fi Serigne Touba def rafetale ko ngir sàmme ko lee xool fi ne nii alxuraan wax nanu bii baat alxuraan néewul bu leen laal jaaloo li muy bon alxuraan terewul ku ko laal dañu bu leen ko jege laa takk rëbooloo jigéewul doo ko laal ndigali Serigne Touba yi nag ñii fi nekk Serigne Touba au lieu que ñu lii Serigne Touba ko digle woon na ko ñëpp def ga moom farsu la dañu jël yeneen ndigal yu ko rafetal nag ba xam ndigal Serigne Touba la moom da nga def defaat mu nekk ci biir mu bunge yëpp waaw dégg nga léegi nag Serigne Touba moom na nga xamante ni moom la digle woon ba léegi ku nekk Serigne Touba moom nga jëkk a wax muy al adabul mardiya teggi ñu gërëm ay teggin dañu jëme si Touba waaw dañu jëme si Touba fi mu ne Serigne Aroona fakat yi la ñu tudde baal dansin ba gën a mag soo solee sa baay laat mbaa sa gërëm bu jëm wuti fa duñ la bàyyi nga dugg nga ñàkk xorom lool duñ la bàyyi nga dugg kon boo ñëw Touba am na colu murit ga mooy pag bu téefee loolu maam si Ibrahima Fall ko wax sëñ Modou Kane Baye Mourtala dani mag ñi xam nañu ko bu ko ndaw ñi xamul it kaw lax la dëkkan dani ànd na noog Cheikh Fall ba yàgg nu dajeeg ab xele ndaw mu ñëw jox maam Cheikh Fall ñaar loxo sukk nuyoo mu ne ko maa jàmm daal nga am mu ne jàmm rek Fall mu ne ko noo tudd mu ne ko Séeni mu ne ko noo sant mu ne ko Seck mu ne Séeni Seck mu ne waaw mu ne ko doom xanaa murit nga mu ne ko murit laa koy Fall mu ne ko nuru nga murit doom de nuru nga murit lool doom nuru nga murit lool doom daan yowmal xiyaamati borom Touba li mu sëñ Bamba li mu jëkk a fay mooy nuru gi lay jëkk a fay nuru gi murit la sëñ Bamba jëkk a fay kon mooy wàccee wu jëkk bi nuru murit ku ñëw na nga fexe bu nuru murit duggee ko Touba Touba li Abdul murit la wax néew ñu Touba li Abdul lenn murit rek kon nuru murit ba noppeewul boo ñëwee nag ñu wax la am murit nu muy jëfe waaye nurul murit ba ñu muritali ñu la kaay am murit lii lay def ndax lislaam boo ci dugg da nga naan ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah ba ñu xam ne ab jullit nga ñu la ko defee lii ñu doo laa jox ay sart kon da ngay nuru murit duggee ko Touba kii joxe ndigal murit yi ni kii am murit la ndax nuru gi murit ñu la kaay yow murit nga ne waa ñu ne defee nii mooy ndigal sëñ Modou Kane Baye Mourtala ni sama Cheikh Fall jàpp ca loxo gone googee daal di dox tuuti daal di farañ daal di jublu penku ñëpp toog mu ne doom xanaa fii mooy penku bi ñu ne waaw Fall mu ne waaw Fall mu ne waat naa ci Kaaba gii ma jublool wàcc Mouhamadou Rasulullah Sëñ Bamba sama sang bi ne lu yàlla bindu murit ci gën Cheikh Fall lu yàlla bindu murit ci gën kon daal kuy ñëw Touba yi dajaleel ay teggin al adabul mardi mooy teggin ñu gërëm indaaleel ay teggin muy xol bi mooy pos bi waaye nag na nga sol colu murit na nga murite muy góor muy jigéen na murite am na colu jigéen gu murite am na colu góor gu murite nga murite boo ñëwee nag ñu ne la nag léegi màggal ci yii la
bu dee lu ñuy wax ko làmmiñ muy wax bu lëkkaloo ak jëf ndax suñu wax jii di waxi neen Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa xasida yi bind ko ci neen alxuraan ay wax la waaye yàlla bind ko ci neen jëf la muy lan muy jàng alxuraan jàng xasaayit sikka tur yàlla ndax boo ko waxul da ngay wax la neen la ca topp nga xam moo jiitu waaye nag moo ca topp waaye moo jiitu muy lan muy bernde nag borom Tuubaa ko waxal boppam li borom Tuubaa waxal boppam nag moo jiitu lépp muy lan li ko tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem ginaar xar béy gëléem lu ci waay man xeeti naan yu dagan yi nag lu ci waay am duyut kon dañu ci dégg ni ñiy waajal màggal gi ma di 1978 laa ñëw fii sëñ Cheikh Mbacke Ahmadou Gaynde Fatma Seydi Saddaat fii laa ko fekk Touba Mbacke gii 78 at moom la wàccu liggéey fii laa fekk sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma waaye daal ci li nga xamante ni moom seetlu naa ko ci tubaab di ko constaté naa ko ko am lu mën njëgu ñeent mbaa ñett nag mbaa fukki nag na nga jënd nag na nga jënd xar na nga jënd béy na nga jënd ginaar ndax am na ñoo xam ni tawat yi xew ci jamono ay tension ak ay diabète ndawal gu weex lañ leen di lekkloo boo leen téeméer rek duñ ca lekk duñ ca naan da ngay togg sañ ñam ba mu ne dañ ñu jóge fa di wuti lu ñu lekke kuy togg na nga togg ginaar teg fee na nga togg xar teg fee na nga togg nag teg fee ba ci sax boo mënee am ab laax boo am mën a sombi lu waay bëgg jël ndax bis ba itam àjjana la kon loolu mooy bis bi amub yar ami teggin melu murit di tudd yàlla foo toll ndax Sëñ Tuubaa moo ni sikurul illaahi lil xuloo bi xóotoo isin tafa fa annaha temootoo nee na turu yàlla ci la xol di dund xol boo xamante ni turu yàlla da caa fàddu turu yàlla da caa fàddu xol ba day dee ma gis mu wax faneen ni wa in turit an laa tufaarixal xuyóor fa rabba kaskot fil mamari wa duyóor ni Sëñ Tuubaa ni di boo bañee tàkkaliku ku yiw deel tudd yàlla ci yoon yi ak ci kër yi boo demee ci xëst gi ma ngab nuut dëriñ dañuy wa fii tilaawati tawaytu lil xuyóor jami aha inda mamari wa duyóor man amul xadim day ci jàng laa taxañe mboolem yoon yiwi yoon yi ñu ne ko ci lan ci fan mu ne fil mamari wa duyóor di jàng ci yoon yi di jàng ci kër yi bu dee ko mel ni mu Tuubaa Sekk Baay Faal sama daraja mbaa sama barke yëggagul ci mën a lelu sa am néeg jàng li ma bëgg naa jàpp ba sell naa fexe ba sell naa yor sa xasida foo mën a ami ñaari bay dóor ñaari bay di foo mën a ami fukki bay de foo mën a toog nag toog jàng ko léegi da caa gën a sell waaye nii nag itam am njàng la ndax bu dee ko mel ne man boo ko deful li ma jàng xasida do bare de ndax man mii kat la sëñ ma xet ba jaan sama waaja daan wax loolu mu ñëpp la ko waxal daa am ñu man lii am ñu mënul lii yal na yàlla yeesal yërmandeem dana wax naa ñett yi fi ne ñetti xaaf yi amul ku ko duggul nag ñëpp a ngi ci nag ñii dañoo dugg xalwa mooy sëriñ si mën a toog uuf seeni téere di jàng loolu mooy xalwa ñii dañoo dugg xurwa mooy ñu ubbi seeni daara nekk ca àll ba de bi ñuy xurwa lu ñu dugg ku mel ni mu Tuubaa Sekk daa dugg xilwa bu taalee otoom bu jëmee di yor boo léegi mu jëm càmmi ñii farwari ab yoo dugg xilwa xalwa xurwa xilwa léegi nag ki dugg xilwa nag boo gee roy ku dugg xalwa duutu jàng alxuraan duutu jàng xasida mën ko saa xil wi ci laay jàng kon rek dana war a rahmatul minallahi ba di jërë ngeen jëf mbokk yi duñu doon suivre ci senevision.com jërëjëf Baye Moustapha Seck noo ngi lay sant ci waxtaan bi macha allah am na solo lool di la gërëm également tey yaakaar naa mbokk yi nga xam ne yéen ñu doon suivre dégg ngeen lu am solo loo xam ne Baye Moustapha Seck suluñu na ko moom nag waxtaanam day baax fii jamono toll surtout que tamit ñun ndaw ñi ñuy bàyyi xel waxtaanam ndax dina la soññiwaat jàjjiwaat la gën laa tegaat ci aw yoon ba nga gën a mën a nekk di liggéeyal sëriñ bi seen mbokk Arona Cissé moo nekkaloon ci kàddu gi ci présentation bi Mamadou Samb moo ñu nekkaloon ci wàllum caméra bi mbokk yi di leen sant di leen ñaanal màggalug jàmm di ko ñaanal sunu bopp. safar salaatu lesi fi kulli sahrin wa fi safar amani halamahi ma alhabsa wa safar. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com
te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme